mbokk internet la Ribile International maa ngi leen nuyu leen naan dal leen ak jàmm élection présidentielle bu 25 février 2024 lu muy xañ neexul de bu ñu sukkandiku wax ci xibaar yi nga xamante ñu koy tas ci réseaux sociaux yi depuis démb ba léegi ñu ngi xamal ne rek am na lu toll ci 53 000 électeurs yi nga xamante ñu ngi nekkee ci 29 départements yoo xamante ne boobu moytul bu ñu yeggee le 25 février duñu mën a voter li nga xamante ne moom moo di élection yi lu ko mooy ndax mooy li nga xamante ne moom moo di modification ñu apporté ci li nga xamante ne moom moo di seen carte électeur wala li nga xamante ne moom moo di seen lieu de vote ba tax na nag ñooñu boobu moytul lekk bu ñu eggee ci li nga xamante ne moom moo di 25 février bi nga xamante ne ci la askanu Sénégal nara élire ki nga xamante ne moom moo di 5e président de la République bu Sénégal boo moytuwul ñooñee duñ daal di mun a voté li nga xamante ne nag moom moo waral lu ñu mel nag moom ay njuuj njaaj yi nga xamante ne nemmeeku nañu ko ci li nga xamante ne moom moo di mbirum carte électorale bi lu toll nag fi nga xamante ne moom moo di Touba fi nga xamante ne gis nañ fa lu toll ci 15 171 électeurs yi nga xamante ne ñoom buñ toll ci li nga xamante ne moom moo di élection yi duñu mën a voté ci dem rek li nga xamante ne moom moo di présidentielle bu février 2024 boo tax na nag ñu bëri ñu ngi daal di alerte ñi nga xamante ne ñoom ñoo di électeurs yi ñu mel ñu jóg gaaw wala samp ay commission yi nga xamante ne diñu mën a lijjanti lu gaaw a gaaw li nga xamante ne moom moo di erreur yooyu wala li nga xamante ne moom moo di njuuj njaaj yu nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku ci li nga xamante ne moom moo di carte électorale bi anakan moo am intérêt daal def lu ñu mel loolu mooy laaj bi nga xamante ne moom moo samp jamono ji ñu toll ni mu des rek ay fan ñu soobu ci li nga xamante ne moom moo di élection présidentielle bu février 2024 mu mel nag li ñu mel dafay jox dëgg ñi nga xamante ne rek boobu ak léegi ñu ngi alerte ci li nga xamante ne moom moo di manque transparence bi nga xamante ne moom moom lañ nemmeeku ci li nga xamante ne moom moo di processus électoral li ko dalee ci li nga xamante ne moom moo di coow bu juddoon ginnaaw bu ñu doon amal li nga xamante ne moom moo di sec bi jëm ko ci li nga xamante ne moom moo di mbirum parrainage yi boobu ak léegi débat bi daan court ci li nga xamante ne moom moo di langue politique bi ñu bëri nag daal di jàpp ne rek li nga xamante ne moom moo di élection présidentielle bu 25 février bi ñu demal boo moytul nag dina doon élection bi nga xamante ne moom mooy élection bu gën a yées ci li nga xamante ne moom moo di ci réewu Sénégal ndaxte lu bëri li nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko ci li nga xamante ne moom moo di anomalie jëmale ko rek ci li nga xamante ne moom moo di parrainage yi boo li nga xamante ne moom moo di carte électorale bi nga xamante ne boobu ak léegi ñu ngi yëkkati ab coow bi nga xamante ne moom moo tukkee ci ñi nga xamante ne amaloon nañu ay changement de lieu de vote wala li nga xamante ne moom moo di réédité ci li nga xamante ne moom moo di seen carte électeur yi boo tax na nag ñuy alerte nag war a sampe ay commission yi nga xamante ne wala ay organisation yi nga xamante ne ñoom ñoo na lijjante lu daar daal ci li nga xamante ne moom moo di erreur yooyu nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku ci ñenn ñi nga xamante ne boobu ak léegi mënu ñoo fexe ba jot ci li nga xamante ne moo di seen carte électeur wala nag bu ñu eggee ci li nga xamante ne moom moo di élection présidentielle bu février 2024 ñu bëri duñu mën a voté ci li nga xamante ne moom moo di élection yi ñu mel ndaxte li nga xamante ne moom moo di seen carte yi moom moo am ay erreur wala ay lënt li nga xamante ne ba tax na loolu mën na leen tere pour ñu mën a doon ay électeurs ci li nga xamante ne moom moo di élection présidentielle bu février 2024 mbokk yi lañ leen toppal mbir mi lépp li nga xamante ne rek jëlee nañ ko ci xibaar nañ del soit fii nii yekkee leen ko incha allah ma leen jox dig daj ci yeneen jotaay xibaar leneen bu leen fàtte abonné bu ko defee rek ngeen mën a jot ci yeneen jotaay xibaar